ok nee na coon am ngeen jàmm gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaa jëpp li précisément ginnaaw yowmal xiyaam ku corrigé yaa xam di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel abonné aimé tey partagé vidéo yi muy daw ku corrigé yaa xam nga insister loo ci góobe gar ko gars yi tey dama bëgg a ñëw ak yéen ci ñaari point bu njëkk bi mooy Kairé dafa génn def benn émission ci benn télévision yëkkati fa ay kàddu yee jur polémique ñi nga xam ne ndeysaan dañ ne ay opposant lañu te amuñu ay xalaat ci réew mi maanaam lu ñàkk fayda lu jóg rek ñu bëgg koo politiser maanaam lu ñàkk fayda lu jóg ci réew mi ñu bëgg koo politiser benn point bàyyi noonu beneen point bi muy Mollah Morgun bu ngeen fàttalikoo yaakaar naa li ma leen di wax matul sax fukki fan bi ñuy bëgg a woor laa def vidéo ci Mollah Morgun wax leen kan mooy Mollah Morgun ñëw na attaqué ki nga xam ni moo di El Malick Ndiaye dinaa ci ñëw point bi may jëkkee mooy Kairé 220 Kairé doon suñ mbokk influenceur boo xam ne patriote la yàgg ci combat bi xëy dem benn émission boo xam ni mën naa ni du ma ni c'est la première fois Kairé dem émission mais bariwul lu doomu aadama yi di gis Kairé ci ay émission parce que jotam xëy na mayu ko yàlla def mu participer woon ci benn émission Saa Wolof sax su ma juumul moo ko invité woon ci émission boobu noonu mais ba mu fa yëkkatee ay kàddu ya dafa am ñoo xam dañ ko bëgg a jël politiser ko te nee naa leen du jàll kàddu ya fa Kairé yëkkati mooy moment bi nga xam ne réew mi doon na koroñoole di bëgg a jolle Macky Sall noot askan wi ku yëngu mu jàpp la tëj Kairé ni moment boobu génn naa participer xëy na ci manifestation alkaati yi jàpp ma torturé ma def ma lu metti ni ma ku la yebal nee na ma daal di cité ay nit ni ñoo ma yebal jox ma nangam ak nangam pour ñu def nangam ak nangam kàddu yooyu nag bi mu jubee dafa am ñoo xam ni moment bi ñu toll dañ ko bëgg a politiser te du jàll beneen bi ci topp mooy yéen bu Kairé ngeen xam yéen liy duuf ci nag wi yépp xajul ci cin li maanaam Kairé rek moo wax liy duuf ci nag wi xajul ci cin li sama maam Kocc Barma day faral naan daw ba raw ci ngóora la bokk maanaam daw ba raw ci ngóora la bokk moment bi réew mi di metti mu génn manifestation ñu jàpp ko alkaati yu torturé ko comme ni mu ko waxee def ko lu metti ba moment boobu mën naa ne bu yëkkatul woon ay kàddu wax li mu wax xëy na ay awra moom boo bëggee dégg-dëgg kera du ko dese parce que bari na ñoo xam ni for naa ko ci rajo Kankang ñu ni bari na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi doon participer ci manifestation yi fi jàlloon xaaj bi seeni awra yàqu doon doonatul ay góor ndax jëf yu metti yoo xam ni xëy na alkaati yi daan nañ ko teg yenn manifestants yi ci bu ñu leen jàppee Kairé nag doon bañ loolu doon bañ li wokku gaa yi xuri ko manifester la génn ñu jàpp ko mu ni carrément man de diw ak diw ñoo ma yebal waa daw ba raw ci ngóor la bokk ku corriger yaa xam képp ku bëgg a politiser yaa xam doo ci am ndam képp ku ko bëgg a politiser parce que maa ngi dégg ay benn doomu aadama naan non li mu wax dafa garaaw lan moo garaaw lan moo fi garaaw ak lan moo fi ñor ban koy macc fii kuy bëgg a dee wequ dafa doonul woon yéen rek mais alkaati yi kun masaan ni taral barke yowmal xiyaam man Tiwaawan laa jóge jëm si Mboro alkaati ni ma taral man laax man mi toog alkaati ni ma taral ni ma sa carte d'identité mën leen damay doog wàcc damaa liggéey woon waaw te waxuma dëgg de jour boobu liggéeyuma de samay soxla laa doxe woon waaw ndax moment boobu ñun xam nañ ne ay victime lañu bi nee ma taral mais nag moom jour boobu violent laa fanaan ba asamaan set doon naa tiit ak jàllale mais yàlla siw na ca ndox mu seet ndax dañ ne ma ramasse la rek dañ laa ramasse mais la ma ca jaaxal mooy ramasse 19h bi nee ma taral sa carte d'identité mën leen maa ngi doog a wàcc damaa liggéey woon te yàlla xam na ni liggéeyuma waaw mais wax naa loo xam ni tey da lay leer ni xëy na buñ ma mënoon a bàyyi ma waaw mais dañ ni ma danay dem ñu yóbbu la violon nga fanaan fa ba asamaan seet benn kon Kairé buñ ko jàppee ci moment yooyu teg ko ay metital yoo xam ni metti lool la def mu taxaw
wax luñ ko bàyyee maanaam wax juste pour ñu bàyyi ko may ko jàmm may ko afiya man de bu doon mën a bàyyi Sonko lu mu dégg rek mën a bu doon man la bàyyi Sonko lu déet daw ba raw ci ngóor la bokk ñu ngi lay def lu métti maanaam ay xawma maas yoo xamante ni seen appareil yooyu bu ne la ko kar daanaka sa yuur gee yëngu ñu teg la ko say awra ku la yónni barke yow mal xeyam kum ci doonoon bu ñaaree du ñett ku la yónni benn ku la yónni ñaar bu la tikkeen jaafaa ku la yónniwul sax di nga ne moom a yónni kon lan moo fi ñor ban koy màcc ak lan moo fi jar di ko politiser du jàll luppe ngeen du jàll mënul jàll dem leen ngeen wuti ay débat wuti ay argument bu fekkee da ngeen a bëgg a opposé wu dem leen ngeen wuti lu ngeen wax ci fair play maanaam dem leen ngeen wuti lu ngeen wax loolu du kaa fi may ñëwaat gars yi dama leen tegal benn vidéo boo xam ni ndeysaan sunu papa ji mi ngi ciy wax lu doy waar ci El Malick Ndiaye mu doon ay seede yoo xam ni mi ngi koy seedeel ki nga xam ni moo di El Malick Ndiaye bala maa ñëw ci Mollah Morgun parce que parfois nit ki dina wax loo xam ne maîtriser wu ko maanaam di waxta li ngay wax xamoo ci dara gars yi da nga di déglu vidéo bi ma ñëwaat. bu dee Mollah Morgun xaw ma ko waaye bëggumaa def face ak moom ci ay xalaatam ndax nit ku nekk man dama lay bàyyi nga wax sa xalaat bu dee El Malick mooy sama njaatige waaye bëggumaa sol robu avocat di wër ci plateau di ko layal liñ koy wax ndax moom doyewuma loolu te soxlawu ko te xam naa ne li Mollah di wax la ci ëpp déranger wu ko waaye nag damaa am àqu wax li ma xam loolu moom sama àq la boo xam ne sénégalais nañ ma ko nangul yaa Moussa El Malick trait de vie bu muy mane man gisuma ko en personne loolu mën naa koo wax te maa ngi jël sama boroom nag seede ci li may wax ne yàlla képp kese moo tax ma di ko wax El Malick Ndiaye da doon liggéey cadre la woon fa mu doon liggéeyee naka jekk salaire bi mu doon am la ko manqué salaire ministre bariwut biñ ko nommé ministre sax démissionné wut dafa jëloon disponibilité ndax jàpp ne day dem liggéeyi bu jeexee bis mën naa ñëw mu delluwaat ci liggéeyam mois de mars bii ñu nekk ci début mois de mars bii lay door a démissionné fa mu doon liggéeyee te dafa fekk ne poste bi mu yoroon foofu dafa am keneen ku ko soxla ñu ne ko bu El Malick démissionné wut doo ko mën a jël moo tax mu démissionné mu jël ko loolu mooy benn kon kooku wax dëgg yàlla mi ngi doon liggéey mi ngi tedd beneen bi ci topp mooy fi mu waa ji wax ne fa la dëkk moom El Malick du fu ñu luyee état moo ko moom logement état lañ ko jox léegi président assemblée nationale nekk deuxième personnalité de l' état président de la république dëkk palais premier ministre dëkk petit palais président El Malick ñu dëkkal ko ci ab résidence léegi loolu wërta jur problème wërta jur it ay polémique ci loo xam ne état moo ko moom ci koo xam ne état moo la war a gàddul lépp ñun fi ñu war a toog mooy résultat bi lan lay doon man de xam naa ci président El Malick bëgg a sakkanal goo xam ne ba mu ñëwee assemblée nationale fi mu nekk nii ma ngay def audit ca la fa jàlloon lépp ma ngi koy def audit ndax ña ko jiitu woon boo ñëwoon tey def passation de prix maanaam service ak ña yoroon xaalis ba duñ la mën a woon i këyit dañ la naan rek lii moo fi daan am lii moo fi daan am moom mi ngi obligé di auditer boppam te audité guñ ko maanaam ne nañ audité li fi nekkoon teg lépp ci yoon ba mu leer ndax ëllëg keneen ku ñëw ñu mën laa tege ci yoon noonu ba li ngay def itam doon lu leer gis nga yaa Moussa buñ doon dem Porokhane wala ñuy dem fenn buñ taxawee buntu assemblée nationale war a départ El Malick danaan na ñenn ñu wàcc ci oto yi au lieu que kenn nit dong dina ci oto cortège bi di gudd ñu yàq essence oto bu ne na jël ñett nit wala ñeent ñu wàññi cortège bi ndax bëgg a sakkanal li nga xam ne mooy alalu état am na sax bu ñu dem Porokhane war a jaar Kaolack boo xam ne biis la mujj indi dugal ci député yi ñu bàyyi fa oto yi ndax bañ mu nekk kenn ku ne taal sab 4x4 lakk 100 000 francs dem aller retour kooku mi ngi jéem a raisonné lu mu man beneen bi ci topp itam te ma ko doon bëgg a wax mooy billet màkk yi sax bi ñu koy joxe assemblée nationale sax billet yi mu doon am El Malick da ko wàññi delloowaat ko waa commission nationale ngir bëgg a sakkanal li ñu am te nag nit la woon ku daan liggéey daan góorgóorlu daan jëm ca kanam ba noppi itam suñu borom seetaanu ko woon. maanaam bu yàggul dara def naa ci vidéo wax leen kan mooy Mollah Morgun Mollah Morgun àndut ak kenn Mollah Morgun doon na nit koo xamante ni moom dafa jàpp ni dafa am information te amul information gis nga Mollah Morgun El Malick Ndiaye Baye Boy li mu ñëw sax duma ci ñëwaat
mais dama ne la El Malick Ndiaye Mollah Morgun yow xamoo El Malick Ndiaye Mollah Morgun yow xamoo El Malick Ndiaye c'est que juste nag dafa am yoo xam ni mënuma cee sori mënuma cee duggit parce que déglu nga sunu baay booy bi wax léegi conseil la ci El Malick Ndiaye te yëkkatiwul kàddu fa ma bëggoon a dal tey man moo tax coow li bëgguma ci woon a intervenir bëgguma cee dugg ndax bëgguma chaque jour may wax benn wax bi ndax waxoon naa leen kan mooy El Malick Ndiaye waxoon naa leen kan mooy aussi Mollah Morgun man fi may tontoo Mollah Morgun mooy dama dégg ci ay biiri kàddu mu ni El Malick Ndiaye bi mu nekkee port simple transitaire la moo tax man la yow gis nga Mollah Morgun amoo information man El Malick Ndiaye sama diggante ak yàlla rek laay wax El Malick Ndiaye bu weesoo peut-être daje ci yenn peut-être programme yi Pastef yi wa ila télé wala ci internet bi nii man naa ne man maa ko xam mais moom xamuma maanaam man maa xam El Malick Ndiaye mais El Malick Ndiaye man xamuma bu weesoo xëy na mu cliquer YouTube bi gis vidéo yi xëy na amaana mu gis amaana du gis mais man maa xam El Malick Ndiaye mais El Malick Ndiaye xamuma kon Mollah Morgun boo taxawee ne El Malick Ndiaye bi muy nekk port simple transitaire la pour juste xamal la parce que ñëwoon naa ci dama gis gars yi di partager kàddu yu Mollah Morgun yi mel ni Mollah Morgun li muy wax dafa am importance dama ne la El Malick Ndiaye bi muy nekk port autonome de Dakar di liggéey El Malick Ndiaye salaire ba mu daan am Mollah Morgun yow wala sa baay sax bu ko amoon barke yow man xuloo jël basar du génn réew mi salaire bi El Malick Ndiaye amoon moment bi muy liggéey port maanaam yow boo ko amoon lu Macky Sall wax nga ne gongo te moom El Malick Ndiaye bi daf ko amoon ba pare doon participer ci combat bi nga xamante ne moo war a ñoŋal Sénégal ëllëg man li may wax nii waxantuuma man El Malick Ndiaye dama koo xam te xamuma El Malick Ndiaye paa bi ñëw na ci bëgguma waxaat bari wax la El Malick Ndiaye encore une fois bi muy liggéey port bi muy liggéey maanaam di wax ak nit Mollah Morgun demal nga wuti information yow man ci sa man yàgg na maa xam ni doo nit kuy wax dëgg man xam naa loolu dégg naa patriote yi ñenn ci naafiq yi naan ay yàgg nañ koo tàccu déedéet Mollah Morgun man de xam naa la wax dëgg yàlla xam naa ban genre nit ngaat parce que terrain bi nekkuñu ci tey kese képp dongu tolloon nay jamono fii Sénégal boo ne youtubeur danga naan Zal youtubeur Fallou fait des vidéos Xëri Pro Magdi Jaw Ketchup kese képp dong ñu dem ba benn moment man maa rocceeku jël sama compte sama page yépp joxe ci ginnaaw bi laa bu waat ay compte ñëw di participer waat ci combat bi kon li ma lay wax ni yàgg na xamante nañ ci terrain boobu bu baax leer na pour juste xamal la ni El Malick Ndiaye Mollah Morgun encore une fois nit ki booy wax ci moom da ngay fexe am information nit ki booy wax ci moom wala nga yëkkati yenn kàddu yi di ko jëme ca moom da ngay fexe gëstu ba xam information yi ñu lay jox information yu baax la man ni may gisee nii chaque jour nit woo ma téléphone Xëri Pro xaaral ma jox la kaa xaaral ma jox la nangam mais du ma ko nangu recevoir parce que man lu ma gëstulul sama bopp lu ma lijjantulul sama bopp ba am ci lu ma leer nit du ma ko jox ma koy wax parce que damay sóoraale ëllëg buñ ma woowee bu nee ma foo ko déggee wala ku la ko wax ma mën a xam ni lii fii laa ko jëlee leer na El Malick Ndiaye bi muy nekk port autonome de Dakar bi muy nekk port parce que El Malick Ndiaye port la nekkoon di liggéey moom rek la ci sénégalais yi am ban société la El Malick Ndiaye doon servir bil port du ma ci ñëw parce que xaw ma ba xam da koo côté wala côté wu ko du ma ci ñëw parce que paa bi toog na ci émission wax ba mu jeex ñëwu ci mais maanaam El Malick Ndiaye doonoon na kilifa gu mag goo xamante ni fa mu doon liggéey ca port maanaam département xam nga département
moom lay yilifoon maanaam moo doon maanaam El Malick Ndiaye bi muy liggéey port bu doonub alkaati ma ne la commandant la xam naa yow da ngaa xamul mën naa toog fii ni la bërëb nangam la doon liggéeyee nangam ak nangam la fa doon def département nangam ak nangam la géré woon nangam ak nangam moo doon rôle am mën naa la ko wax léegi mais du ma ci ñëw xam nga lu tax du ma ci ñëw parce que ki nga xam ni conseiller am la xam nga la vidéo bi jàll newoon naa leen am na lu bari mënu ma koo wax parce que tamit am na ci loo xamante ni vie privée doomu aadama bi la paa bi nga xam ni conseiller am la toog na ci télé bi ñëpp di ko gis yéeyu ci yàbbi kon man du ma ko wax mais dama ni la El Malick Ndiaye bi muy liggéey port autonome de Dakar salaire ba mu fa amoon moo laa mën gën boo ko amoon doo immigré ji dem na ba benn moment bi mu sooboo ci langue politique maanaam ànd ak gars yi di gatsa di xeex bañ takkal ko ca bracelet électronique am na ay jegeñaayam yoo xam ne dañ doon naan kii bëggul dara ci àddunaam xoolal kii place bi mu yor ku ni seew yor ko mu bàyyi ko fi naan des politique ban ko ciy jàpp nii di ko ci bëgg a tëj am na ñoo xam ne loolu lañ doon wax li ma lay wax nii xoolal sama biir loxo bii la nekk maanaam pour juste fàttalin la Mollah Morgun gone Pastef fi waruñu di taxawaalu koo ci gis mi ngi ab liggéeyam di ko liggéey Mollah Morgun yow rek yaa làmb foo làmb mu dëgër nga mujj génn réew mi Mollah Morgun encore une fois nit ki maaseek moom taxul nga tolloog moom jamono xam naa li nga maaseek El Malick Ndiaye moo tax nga nenn ko mais nag kilifa la dégg nga kilifa la xar weesu na mbote ndax am na ndombal tànk lu ne ci réew mi moom lañ ko dénk mooy sa kilifa danga koy nangu du ma ñëw ci El Malick Ndiaye ba mu faloog léegi daa fuuy waxi dof yooyu xëri mi toog fii tey di wax ak yéen di leen bégal sur la net ngeen ni ree di dajjiku daa bokk xëri mun takkal ndombal tànk daa mën a bokk man mi toog fii nekk ak yow suba ngoon guddeeg bëccëg nga gis sama vidéo wala suba ngoon guddeeg bëccëg may ànd ak yow di nekk ak yow daa bokk ak jox ma yenn poste de responsabilité yoo xamante ni maanaam concentration lay laaj pour liggéey ba nga mën koo doxal léegi nag boo concentré wu sa liggéey xëy heure wàcc heure sénégalais walla ñu ne xool leen ko daa bew mais lan mooy seen problème soxor baaxul dama ne la El Malick Ndiaye poste bi mu yoroon port ndax bàyyi booy ñëw na ci am na loonte waxaat bari wax la neen la bi mu démissionné léegi yàggul dafa am détails yoo xamante ne man duma ci ñëw parce que nag nday mbili ji ñi sës rëkk ci moom ñëwuñu ci mais dama ne la El Malick Ndiaye poste ba mu yoroon port di fa liggéeyee département la yilifoon benn département maanaam commandant di buum mi benn salaire ba mu fa amoon barke alquraanul karim ak waxtu yu ma toll weeru koor wi ñu nekk billahi wallahi wal kitab Mollah Morgun boo ko amoon ci mim réew doo immigré ji barke alquraanul karim wala boo ko amoon ci mim réew Macky Sall lu mu def baax na leer na waaye El Malick Ndiaye da koo amoon ba pare boole am ak ñàkk El Malick Ndiaye lan moo tax ñu takkal ko bracelet électronique ñëwoon naa leen El Malick Ndiaye bu doon naxasa xandang naxasa la duñ ko takkal bracelet électronique buy ñëw ñu koy tëj dañ koy tëj mais déedéet dafa am ndombal tànk loo xam ne El Malick Ndiaye daf ko yor doon kilifa ca bërëb ba mu doon liggéeyee parfois compréhension day am ci entre ki nga téye parce que yoon bu la tegee loxo li mu lay njëkk a laaj mooy looy liggéey kon compréhension boobu moo ñëw ñu bàyyi ko mu mën a dem continuer liggéeyam bala moo ñàkk place am ñu takkal ko bracelet électronique kon am na waxi dof yoo xamante ne bu ngeen koy wax man damay ñàkk a xam li muy waral moo bari aka neexoon tey ma am feu vert toj man li ma xam ci moom maanaam yéen ku ngeen gis xëy na mu nekk man daal Sénégal mënu ma comprendre aka neexoon tey ma am feu vert toog fii toj aka neexoon ma am feu vert toog fii wax
parce que bëgguma wax lu ma wax lu wala ku ko dégg naan ah bëgguma ko mais li ma la mën a xamal daal mooy El Malick Ndiaye kenn du moom xaw ma xam nga ko xaw ma xamoo ko waaw xaw ma xam nga ko waaye El Malick Ndiaye kenn man de sama kilifa la woon ci faire pelle xaw ma nag ba xam dégg nga ma am déet foofu laa mën a yem débat close du ma ci sori la science élevée voilà nit ki booy wax da ngay dem gëstu ju ay information gis nga boo doonee nit koo xam ne nit ñi dañ lay déglu da ngay fexe li ngay wax nga maîtriser ko Mollah Morgun li nga wax lépp yu début à la fin dégguma ci benn kàddu yu dëgg dégguma ci lenn loo xamante ni dëgg la seulement ay sos El Malick Ndiaye barke alquranul karim na doon président de la république gisatuma maanaam mu yor poste bu ko jaral noos wala di dund wala di xàppe El Malick Ndiaye El Malick Ndiaye boo dundul woon yow barke yow mal xiyam boo dundul woon El Malick Ndiaye ba doon président de l'Assemblée nationale bëgg a dund kon man la xanaa yow sa poche kañaa ci nekkoon doon kecet kon ma ne xanaa bàyyi El Malick mi poche kañaa ci dëkkoon El Malick Ndiaye mi bu dundul woon noosul woon noobulewul woon ba doon président assemblée nationale di noobule kon ma xam ni bàyyi El Malick Ndiaye poche kañaa ngi ci man li ma lay wax xam naa ko xëy na yow xamoo te à 90% des jeunes influenceurs du Sénégal xamuñu ko mais dama ne la El Malick Ndiaye sa waay booy wax da ngay wax loo xam leer na booy wax dégg nga paa bi neen la El Malick Ndiaye postam am na ku ko soxla woon mais dañ ni ko faw El Malick Ndiaye démissionné mooy tax nga jot ci te El Malick Ndiaye démissionné sax taxul mu jot ci xaw ma dégg ngeen ma xaw ma déggoo leen ma El Malick Ndiaye responsable la woon ci bërëb ba mu nekk doon fa liggéeyee xam naa bërëb ba xam naa turu entreprise ba xam naa lan la fa doon liggéey rôle ba mu fa doon joué poste ba xam naa lépp mais nag aw ma ndigal kon wax loo xam def loo xam boo tëddee da ngay nelaw bu fekkee dañ la jox information ngay wax del wax ngir yàlla loo maîtriser foofu laa yem